ndigal kenn képp moo koy joxe ndigal kenn képp moo koy joxe te yàlla la kenn képp moo koy joxe te yàlla la kenn fekk ko ci nag diina ji matoon na lu jiitu yonent bi di fi bàyyikoo bi fi yonent bi bàyyikoo léegi lenn lu ci waaye mën a yokk te liñ ci yokk nag du jeex luñ ci yokk lu ne ab sos la luñ ci yokk lu ne ab sos la ak ku ko ci mën a yokk ak kum mën a doon ak téere buñ ko mën a bind ab sos la te bokkul ci diine ku koy jëfit di ci yaakaar ak pay sa bopp ngay tàbbeel ndax ku koy jëfit ku ne la ngay jëf noonu ak bokkaay la ci yàlla ndax nit ñi dañuy ragal bokkaay te xamuñ ne ci lañ sax ndax kuy jëf lu wuuteeg li la yàlla digal yaa ngi bokkaale yàlla ak leneen ndax li ngay jëf noonu keneen a ko saxal te kooku saxal loolu ngay topp ndigalam yaa ngi koy bokkaale yàlla ndax kooku amul droit wu saxal lenn kii saxal mooy ki nga xam ne moo bind ta moom te ki bind ta moom du ñaar du ñett kenn la yàlla kese la yàlla moo mën a digaluñu korite digaluñu tabaski digaluñu tamxarit même coono yi nit ji daj ci li ñuy wax ay tuddëg yi yépp yàlla amul fenn fu mu ko jàngale di wax naan da ngeen a war a xaar ba xale bi su juddoo ba am juróom-ñetti fan wala su juddoo ba mat juróom-ñaari fan su boobaa ñu wat ko reyal ko am xar nangam nangam tudd ko fenn la ko yàlla jàngale wute loolu sax du alxuraan fa soo leen demee ci alxuraan yàlla indi na fa ñaari misaal ci yonentu yàlla ibrahim ak yonentu yàlla zakariya yonentu yàlla ibrahim bi amee ganu malaaka yooya boom ak soxnaam sax bi ñuy bégal ndaw sax bi ñuy bégal soxnaam sax maanaam ci doom ji ñuy wax isxaq ak ginnaaw isxaq yaqub boobu moom ëmb sax defagu ko nga xam ne kooku wax nañ ko turu doom ji sax te moom ëmbagul doom moom soo leen demee ba tey tamit ci yonentu yàlla zakariya moom it noonu la demee nga xam ne ñooñu balaa ñuy juddu sax yàlla waxee na seenu tur ñoom kon kum ci mën a doon ku ne sa doom fu mu juddoo mën nga koo amu sax mën nga koo jox tur ndax lu jiitu sax ñu leen ëmb la yàlla joxe woon tur kon kum ci mën a doon ku ne sa doom su juddoo jox ko tur loolu weesu na foofu la yem ay da ngay xaar juróom-ñetti fan da ngay xaar juróom-ñaari fan su fa faaw nga wut xaar fenn fu ko yàlla jàngale amut fenn fu ko yàlla jàngale amut ay da nga koy watak soo ko watul maan karaw gi sobe la te ñun dañu daan wax loolu bu njëkk ba daawoon sax xelaat waaye léegi karaw gi su dee sobe kanaa kon jëmm ji war a mën a doon sobe du ñoo bokk fu ñu bàyyi ko ak loolu fan la ko yàlla jàngale amul fenn fu ko yàlla jàngale te da ngay gis nit ñi coono yi ñu ciy daj da ngay gis koo xam ne yow sa soxna mu ngi toll sax mu ngi toll diggante dem ba war a am doom nga waroon a nekk sax ci bànneex war a bëgg wala boo ko war a nekk koo xam ne da nga koy jàppale nga xam ne da nga ko war a saytu sa kem kàttan di ko jàppale ci loola waaye su am na foo xam ne su fa tollee sa xel dootul dal yow rawatina ci yenn góorgóorlu yi nga xam ne ñu ngi commencé xelaat su amee doom la ma ca war a def ak ci yëreyam war a sol ak xar maag nangam gaag nang te kenn tegu leen ko su doom jo juddoo ngeen waroon a nekk ci bànneex stress ngeen am te kenn tegu leen ko it ay nit leen ko teg yàlla tegu leen ko ngeen war a bànneexoo waxtu woowa war a bànneexu ci jamono boobu instant boobu mais stress ngeen am te kenn tegu leen ko yàlla tegu leen ko te ñun suñ société yi ci loolu la ñuy dund kenn tegu leen coono yooyu nga xam ne xale bi judd na jox nga ko tur jeex na amul leneen yeneen yi nit ñi wax yépp ay création la jël karaw nga peese ko def nii ak def yooyu amut fenn ñoom seeni aadaay bopp lañ jël jox leen ne mooy diine waaye du diine diine du aadaay kenn diine tëralinu yàlla la te yàlla li mu tëral fii la ko tërale lu la waaye wax ne danga ko war a def laaj ko fan la ko yàlla wax sëñ diw moo wax nangam sëñ diw moo moom diine ci imaam diw moo wax nangam imaam diw moo moom diine ci diine ji yàllaa ko moom du diine ma sàmba du diine ma demba diine yàlla la yonent bi sax amutoon droit dugal lenn wala wàññi lenn ci diine même li ñuy wax charia du moom moo ko tëral te nit ñi léegi bëri lu ñuy da ngay dégg yenn saa yi ñu naan la lii charia la te la ñuy wax ne charia la ay nitu ko tëral doo ko fekk ci alxuraan te yonent bi charia sax moom du njàngaleem moom déedéet yàlla daf ko caa teg ba noppi toppaloo ko nga xam ne loolu mu doon lu leer charia sax yàllaa ko tëral yonent bi amu ca wàll yonent bi li ko yàlla wax rek mbir yi yow amoo ci dara
yonent bi nag mënta ñàkk ci mbir yi dara keneen di ñëw naan la am naa ci dara wala ñu naan la diw am na ca dara nga koy gëm loolu amut fenn suñu wax naan ah waaye lu ëpp ci nit ñi ci lii lañ nekk dem leen ngeen seetaan vidéo 26 ku fa dem da nga fa fekk ñuy wax ban rapport la yàlla am ak majorité loolu ku koy wax sax da ngaa xamul soo demee ci alquran ci suratul an'am aya 116 da ngeen fekk suñu borom di wax ne soo toppee lu ëpp ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci suuf dañ lay réeral ci yoonu yàlla ndax defuñ lu dul topp ay njott ak di sos ay kàcc loolu rek a fi ne nag képp ku lay wax lu waroog li yàlla wax wala képp ku lay wax lu génn li yàlla wax di la wax ne diine la la muy wax noonu ay njott ak i sos képp la du diine ku ko topp it yaa ngi topp leneen lu dul ndigalul yàlla te kon sa mujj doonul fenn fu dul safara ku wax ne yonent bi moo defoon nangam te lañ lay wax ne yonent bi moo ko defoon nekkul fii ku la ko mën a wax mu ngi lay bëgg a xamal na kon yonent bi daa jéngoon jëm ci tooñkat yi mu ngi lay xamal na it yonent bi ëllëg safara la jëm loolu nag ku ne xam na ne wérut kon la ngeen di wax kon xoolaat leen ko te xam ne wérut mbir mi dëgg-dëgg foofa ne yonent bi moom yàllaa ko setal kenn ku ko mën a taqal ci dara amut kon yéen ñi nga xam ne yéen a ko doon taqal yéen a war a xoolaat seen bopp ci tuuma yi nga xam ne moom ngeen sax ci di ko teg te wax naa leen kenn du dem ci alxuraan di fekk yàlla di wax ku sosol sama ndaw yàlla ku ma sosol ay kàcc képp lay wax kon ku wax ne yonent bi defoon na nangam te wérut yaa ngi sosol yàlla yow te kum ci mën a doon ku ne su la sa moromum nit sosaloon nga indi ko ab coow rawatee nag léegi ngeen sosol yàlla ba noppi bëgg caa mucc nag kon nañ bàyyiwaat xel lu ñuy def bu baax a baax a baax a baax a baax yàlla li mu war a wax lépp wax na ko ba mu leer diine yàlla amul ay coono wala yenn saa yi nga dégg ñu naan ah moom kay da ngay bëgg sax dara waaye yenn saa yi waajur yi nangam te li war ci diggante ak ñoom mooy rafetal ba tey yàlla dafa organiser loolu de. leneen li ci topp it bokk na ci loo xam ne nit ñi dinañ ñu koy faral di laaj di sukkandiku ci yenn wax yi nga xam ne dañ koy jàngale ci yenn téere yi mooy di wax ne yonent bi takkoon na koo xam ne maanaam nu ma ko mën a waxee koo xam ne yeggul woon ci gis baax comme dañuy wax ne soxnaam soosu ñuy wax Ndey Aïcha bi mu koy takk dañuy wax ne Ndey Aïcha bi ko yonent bi di takk moom ci boppam boobu tollagul woon ci gis baax ñii di wax ne ci juróom-benni at lañ ko may ci juróom-ñeenti at la ko jël loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy wax juróom-benni at lañ ko may juróom-ñeenti at la ko jël yii nag bokk ci mbir yi nga xam ne ñi nga xam ne dañuy wuta contre l'islam te man damay wax ne contre l'islam li ñuy contre mooy njàngalem ahlu sunna wal jamaa loolu laay wax jamono bu ne ndax lañ nit ñi di pratiquer ci biti wala ci li gën a yaatu la ñuy pratiquer du l'islam ndax du njàngaleem yàlla loolu njàngaleem nit ñi la bokkut ak li yàlla jàngaleel boppam loolu nga xam ne nag moom la nit ñi di pratiquer ñooñu moom la ñuy gis bëgg caa taxaw di sikk l'islam di dem sax bay joxoñ yonent bi ci ay wax yoo xam ne ku dellu ci alquran mën nga koo dàqal sa bopp te loolu kat téere yee ko jàngale yonent bi ñu ne Ndey Aïcha dañ ko koo may bi mu amee juróom-benni at mu jël ko bi mu amee juróom-ñeenti at mooy mu jaxasoog moom bi mu amee juróom-ñeenti at yenn saa yi nga dégg ñu koy wutal layal di wax naan maanaam jigéen ñi ci jamono booba ñoom maanaam comme ñoom seen morphologie bokkul woon am na ci ñoo xam ne dañ daan teel a gis baax nangam nangam xel may leen loolu ba léegi day am teel a gis baax boobu ci jigéen ñi di day am mais loolu lu néew a néew a néew la ni ngeen jàppee noonu la bareewul noonu te loolu dadul lay bi am na ci ñoo xam ne ndax may leen maanaam du lay bi ndax mayee ci juróom-benn at soo leen koy layal du ngeen koy layale mayee juróom-benn at loolu amul lay loolu amul lay ci diine may nit ki juróom-benn at amul lay ci téere bi yàlla amul kon loolu mënu leen ko layal ñenn ñi dem sax bay yegg ci indi ab aaya alquran di ko wuta layalee loolu li yàlla di wax ne yàlla di wax ne walla yaisna min almaxiidi min nisaaikum in irtabtum fa hiddatuhunna thalathatu ashhurin yàlla teg ci ne wallaay lam yaxit na ba fa aaya boobu yem waaye wax boobu rek wallaay lam yaxit na foofu nga xam ne yàlla day wax ci wàllu fase di wax maanaam ci ñi nga xam ne dañ leen a fase seeni xidda
ni nga xam noonu lay toll mooy li ñuy wax seen délai d'attente mooy li ñuy wax idda yàlla di wax ci loolu ci biir wax ja yàlla wax ne wallaay lam yaxit na ak ñi nga xam ne mbërëgu wuñ ñu bëgg a sukkandiku foofu di wax ne maanaam ci foofu la yàlla jàngalee ne maanaam jigéen boo xam ne yeggagul ci gis mbërëg maanaam kooku war nañ koo mën a maye sax ba di ko fase ba mu war a jàpp idda may leen loolu du njàngaleem yàlla wallaay lam yaxit na bokkut ak koo xam ne tollagul ci gis mbërëg yàlla waxul lama yaxit na nga xam ne day mel ni yeggagu ca may leen ñaar yooyu du benn ndax yàlla ci boppam ni muy jàngalee dafa leer ndax sëy nit jigéen day mata sëy loolu ku dem ci sootu nisaa yi di nga ko fa fekk yàlla day wax ne wabtalul yataame hatta ida balaguun nikaaha yàlla day wax ne nattu leen jirim yi ba bañuy jota sëy nattu leen jirim yi ba bañuy jota sëy waaye leen kon sëy dañ koy jot léegi kañ la jigéen ji di jot sëy mooy bi nga xamee ne yegg na foo xam ne la nga xam ne bokk na ci li nga xam ne moo tax a jug sëy mooy li ñuy wax procréation mooy mën a am doom ak yooyu day fekk ne jigéen ji yegg na ci waxtu wu mën a amee doom te loolu li koy xam ne moo koy màndargaal mooy li nga xam ne moom la ñuy wax mbërëk waaye jigéen bu yeggagul ci mbërëk ñooy ne léegi kooku dañ koy maye may leen bokkul su fekkoon ne yàlla day wax ne koo xam ne yeggagu ca te dana ca yegg su boobaa am na lu mu koy waxee waaye bokkut ak wallaay lam yaxit na mooy koo xam ne mbërëgu wul may leen xëy na téere yu njëkk ya dañoo amoon jafe-jafe ci loolu wala xëy na miinuñu woon loola ci xam ne am na ci jigéen ñoo xam ne ñoom seen bopp dañ dul gis mbërëg am na ci ñoo xam ne loolu feebar a koy def ci ñoom am na ci ñoo xam ne c'est naturel loolu soo leen demee ci tubaab yi loolu la ñuy wax aménorrhée dafa am jigéen ñoo xam ne ñoom dañ dul gis mbërëg complètement dañ ko dul gis te teewul dinañ mën a am doom dinañ mën a def li xam ne maam jigéen ñi dañ koy def kon li am solo mooy nit ki ci boppam moom moo war a xamal boppam li yàlla di jàngaleel boppam xam ne mbir yi nekkul rek ne ah nee nañ nàngam lu ñu wax del xool ñi koy wax fan lañ ko teg ndax même wax boobu wàllaay lam yaxit na soo leen demee ci traduction yi sax nga xam ne ñu ngi sukkandiku ci lu ci bari ci yenn points yi ci njàngaleem sunnit yi da ngay dégg ñuy wax ne et ce qui da ngay dégg ñuy wax naan maam da ngay dégg ñu ci teg ma et celles qui n'ont pas encore de règles te encore booba amu ca et celles qui n'ont pas de règles wax bi loolu règle mooy ñi nga xam ne amuñu règle loolu tubaab moo ngi koy tuddee aménorrhée loolu tubaab moo ngi koy tuddee aménorrhée te noonu nga xamee ne jigéen day jot a sëy góor tamit am na foo xam ne su fa yeggee moom it ci lay doog a mën a sëy parce que su yeggee ci nga xam ne moom su jotee gént nga xam ne si suñ borom li wax ne yaa ayyuha alladina amanu li yastazinkum alladina malakat aymanukum mu teg ci ne walladina lam yablughul huluma te yenn saa yi wax ne ah déet fee yàlla dafa wax ne wallaay lam yaxit na fii mu ne lam yablughul huluma ma ne fii yàlla dafa wax lam yablughu ñi nga xam ne jotaguñ ñi nga xam ne jotuñu gént soo demee ba ci suuf mu teg ci ne wa ida balagal atfalu minkumul xuluma nga xam ne jotagul sëy day jot sëy jotul sëy maanaam jotul gént nga xam ne fii jotul gént day jot gént jot mais yàlla dafa indi baat booba jota gént ma day jota gént bokkut ak fee nag waxul jotagul a mbërëg yàlla fee waxul ne jotagul a mbërëg dana wallaay lam yaxit na ak ñi nga xam ne mbërëgu wuñ fii nag dane lam yablughul xuluma nga xam ne ñoom jotaguñ gént nga xam ne maa jotaguñ ko waaye loolu lu ñuy jot la fee nag dane ñeew fee nag dane ñi nga xam ne mbërëguñ waxul ne jotaguñoo mbërëg nga xam ne lii ay mbir la yoo xam ne kenn ku ci ne da ko war a bàyyi xel yàlla jàngale fee ne wabtalul yataame hatta ida balagu nikaaha maanaam nattu leen jirim yi ba ñuy jot a sëy kon sëy dañ koy jot kon léegi xale bu jigéen bii maye nañ ko à 6 ans lu maam ñu jël ko à 9 ans
léegi ñu ne yaay Aïcha moom noonu la mbiram demee loolu wax dëgg yàlla amul ku ko mën a layal te yii nii mooy tax nit ñi di am ci lu ñuy sukkandiku di mën a sikki lislaam te amul fenn fu ko yàlla jàngale mbir yi amul fenn fu ko yàlla jàngale kon lii mu doon loo xam ne lu leer la loo xam ne lu kenn ku ci ne mën a dem vérifier boppam la aaya yëpp incha allah danañ ko indi kenn ku ci ne mën ko gisal boppam